بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñuy seetaan di ñuy déglu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar mu mel ni nag ñoo ngi fii ci daara internat alxaaji Abdul Aziz Sy ibnu a cheikh alxaaji Malick Sy radiallahu anhuma ci kër Sëriñ Louga te ki nekk ci daara ji jiite ko mooy sëriñ Idrissa Wayal ak mbokkam yi nga xamante ne ñoom la ko àndal ci liggéeyub daara ji nag yomb naa tegtal lool ndax mi ngi ci diggante kër sëñ Koddeloo ak kër sëñ Xaadim Mbàkke Soxna Lo daara ji yomba xam la sunu teewaay fii tey nag ànd ak sëriñ Daam Ñang yéen ñëpp ngeen xam ko ci alxuraan xam ko ci daara ak sëriñ Mouhamed Ndaw yéen ñëpp ngeen xam ko ci daara xam ko ci alxuraan dañ fee teewal fi mbooleem kuy sëriñ daara nekk ci département bi wala nekk ci région bi wala sax nekk ci Sénégal ci kaadaru jàppalante ak képp koo xamante ni sa mbir taxaw na sëñ daara yëpp ñëw ànd kook yow bu ko defee nag wolof day faral di wax ni nit ki bu fekkee daa jël ci jikkoy turandoom wala sax nit ki buñ ko tuddee nit ñu ñaan yàlla na jël ci turandoom juróom-ñaari jikko waaye alxuraan danaan waskur fil kitaabi idrisa innahu kaana siddiqan nabiyan ñun sëñ daara yi nga xamante ni ñooy ànd ak moom mën nañ koo seedeel ñaari jikko ba ca njëkk mooy nit ku dëggu la waaye tamit dëgg rek lay ànd ak doomu aadama nit la koo xamante ni tamit lu muy waxanteeg yow day leer nañ ba mu leer ci sa bopp sëñ Idrissa Wayal loolu mooy jikkoom te loolu la ko sëñ daara yëpp xamel bu yàlla dogalee nag daara ji am bis muy daara internat alxaaji Abdul Aziz Sy sëñ daara yëpp am nañu xàqu ñëw fay ko borom bi nga xamante ni moom lay leble ndax kenn ku nekk si ñun bis boo am wala yitte joo am bu toqee ci noppam dana bàyyi yitteem yëpp ñëw ànd kook yow wax kook yow ba mu sotti dox kook yow ba mu sotti sëñ daara yëpp xam nañ loolu le 2 décembre incha allah samedi lay tombeel sëñ daara yëpp joxe nañu rendez-vous fii ci daara ji te sëñ daara yëpp def nañ ko seen yitt te képp ku fi ñëw néew ma da nga gis sëñ daara yëpp waaye da nga gis sëñ daara yu bari ndax jikkoom ak taxawaayam ak yitte joo xamante ni jox na ko alxuraan jox na ko daara yi jox na ko maanaam sëñ daara yi kon ñu ngi woo mbooleem sëñ daara yëpp ci turu Sëriñ Njaga Mbay ni ma koy faral di waxee sëñ daara yëpp mënuñu leen tudd waaye bu ñu tuddee sëñ Maxtaar Naarloo tudd nañu sëñ daara yëpp ñu ngi woo mbooleem ndeyu daara yi ci turu soxna Zeynabu Sàll di leen xamal ni bis bu ñu ñor a ngi nii bis boo xamante ni bëgg nañ ñëpp bàyyi ko xel te ñu ngi ñaan képp koo xamante ni yëngatu nga ci lu mu tuuti tuuti loolee yàlla na doon sag jot ci safara yàlla na doon sa xéewal goo xamante ni suñu borom dana la ko defal fan wu gudd defal la ko wér gi yaram defal la ko mujj gu rafet loolu ñu ngi koy ñaan sëñ daara yëpp a ngi koy ñaan ci képp koo xamante ni jàpp nga ci bis bi nga xamante ni bisub sëñ daara yi la kon ñu ngi ciy woo ñëpp di ci xaar ñëpp di ci ñaanal ñëpp. bu ngeen déggee kàddu yooyu nag xam ne alquran moo woote
ci ndigalal sëriñ Maxtar Naarloo di njiital daaray Kokki Baye Seyni Wayal di xalifa fami Wayaleen ca Sadio docteur Moustapha Wayal dëkk Sadio waaye di kenn ci ñi génnee Kokki sëriñ Alxaaji Ndoom xalifa maam Abdou Mati Ndoom ca Sadio ak sëriñ Bachiru Ndoom ñoom ñëpp ñu ngi dëkk Sadio sëriñ Jibril Diaw di président parents d'élèves soxna Bintu Mbay présidente parents d'élèves soxna Bintu Mbay di présidente parents d'élèves sëriñ Moussa Xulle partenaire u daara ji sëriñ Masayar Mbay xalifa maam Cheikh Mbay sëriñ Koddeloo sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Mbàkke soxna loo sëriñ Mahmoudan Mbàkke ak sëriñ imam Mor Diagne sëriñ Ibrahima Darame sëriñ Njaga Mbay di président sëriñu daara yi ci Louga sëriñ Masamba Diop bu Kër Ngura di njiital association bi génnee daaray Kokki mbootaay gi génnee daaray Kokki sëriñ Cerno Bachir Tall di xalifa Omarien ak oustaz Abou Bakrin Saw di njiital tansiqiya national oustaz Baye Dam Ñang di njiital jamiya muallimil qur'anil karim li xidmatihi oustaz Cheikh Sour di njiital tansiqiya faru Louga alxaaji Mouhamad Ndaw Montagne oustaz Alioune Diop Asalem imam Daoudou Ka sëriñ Ousmane Dia ak sëriñ Cerno Dia di ay sëriñu daara Moustapha Diop maire Louga monsieur Arke Silla kër sëriñ Louga Omar Bun Khattab Silla di njiital mouvement valeur imam Ahmed Lo ak oustaz Makhtar Fall Leeral FM docteur Abdoulaye Baba Dieng di njiit te Leeral FM oustaz Cheikh Anta Lo sëriñ Cheikh Daaru Diop Kër Ngura sëriñ Modou Mbay soxna Aram Diop sëriñ Kabou Dia soxna Tabara Ñang Caamen ñoo leen di yëgal bis bu tedd bis bu màgg di bisub alquran kan moo leen koy yëgal seen xarit seen soppe al oustaz Idrissa Wayel moo ngi sàkku seen teewaay yéen ñëpp ñu tuddee bis bi nag ñaari jàmbaar yu baax kenn ki di sëriñ Jibril Diaw di njiital parents d'élèves yi waaye di jàpp lool ci daara ji moom ak way juri ndong yëpp ak ku ñuy wax sëriñ Moussa Xulle moom di partenaire ci daara ji di jàpp lool ci daara ji di ci dugal loxoom daara yi internat maam Abdoul Aziz Sy Malick ci kër sëriñ Louga kon bis baa ngi noonu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bis bi nag samedi la le 2 décembre 2023. le internat bi ñu ñëw duñu fi gan parce que internat bi ñu nag ñoom ñoo dëkkoon mu mel ne ku ñu fi teewal tamit nekk koo xam ne mooy présidente bi nga xam ne moom mooy jiite wàllu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara ji muy ndeyu daara yi mu mel ne ñoom ñi nga xam ne ñooy waa daara ji ñu jàpp bés bu nga xam ne bisub alquran la waaye bisub alquran nag buñ ko waxee ñëpp ca war a teew waruñoo xaajale kenn kon ñëpp ñu ngi leen di woo ci li nga xam mooy bis boobu di la 2 décembre parce que li ñu wax ci alquran xayrukum man taallama alqurana wa allamahu te yaakaar naa sunu ustaas loolu la def moom mooy ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale sunu ustaas mooy jàng alquran ba pare wër ci ndaw ñi di leen ko jàngal ci sunu ay rakk jàngal ci sunu ay ñi nga xam ne ay sunu jarbaat lañu kon loolu amuñu fayam ci loolu kon liñ ko mën a fayee mooy ñun ñëpp ñu ñëw ci bis boobu teew comme niñ ko waxee nag di ci woo ñëpp amul kenn ku ñuy bàyyi. yéen bokki jullit yi ñoo ngi leen di woo ci sunu tari bi daara sëñ Alaaji Abdoul Aziz Dabakh jàngalekat bi di Serigne Mohamed Wayal daara ji nekk ci kër sëñ Louga ñu ngi woo bépp jigéen bu nekk ci koñ bi góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp sax ñoo ngi leen di woo ñu jàpp ci bis bi bisu alxuraan bi lu ci waaye def sa bopp nga ko defal
alxuraan moom lu ci waay def rek sa bopp nga ko defee. ñoo ngi woo bépp jigéen ku nekk ci région bi Louga dama leen a jëlale waa kër sëñ Louga dama leen a jëlale ñu jàpp ci ñëpp nañ jàpp ci bis bu baax a baax a baax bisu alxuraan la. ñoo ngi woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di woo daayira yëpp nag bàyyiwun kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi le 2 décembre moom lan ko jàpp. ñu ngi woo ñëpp nag na ci ñëpp jàpp ak xale yi ndaw yi xale yi jigéen yéen ni ngeen ci jàpp bu baax a baax a baax ci liggéey bi yëpp woo nañ ñëpp. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ne képp ku gis vidéo bi moom mooy sa invitation ñuy woo ñëpp ci bis boo xamante ne bisu Alxuraanul Karim lañu woote muy le 2 décembre ñu koy defee fii ci kër sëñ Louga ci daara maam Abdoul Aziz Sy oustaz Wayal. ñuy woo ñëpp jigéen yëpp nañ takku teel a ñëw jàpp ci liggéey bi góor ñi aussi nañ teel a ñëw jàpp ci liggéey bi defar bâche yi defar tente yëpp rafet képp daal ku jot message bi moom mooy sa invitation. bu ko defee kon ñoo ko déggandoo ci bis boobu nga xam ne mooy bisub daara ji nga xam ne incha allah la dë la yàlla nañu ci yàlla yóbboo jàmm te may ñu wér ak fekke ak tal ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim mottali lépp ci alhamdulilahi rabbil alamin muy bisub alquranul karim boo xam ne ñu ngi ci woo ñëpp. billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون